dugg nañu ci weeru rajab macha allahu taala lii ma lay jox ni tabarakallahu ci premier lundi rek ci weeru rajab lañ koy mën a def te yàlla dogal na suba la kon bu la rëccee suba tabarakallahu déwén ak jàmm ci weeru rajab ci altine nga koy mën a defaat loolu nag képp ku ko jot rek macha allahu taala na fexe mu yaatu ndax suba kese dong lañ koy mën a def tabarakallahu loo ci ñaan mu nangu rajab moom mooy shahrullahi mooy weeru yàlla tabarakallahu yàlla daf lay déglu daf lay dégg tabarakallahu kéemaanu suñ borom la lenn moom mooy weexal bi mooy nga laalal ma kër bi abonné ci compte bi defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad lii nag suba rek nga koy mën a def après timis tabarakallahu bu jàllee suba ba déwén ak jàmm fexeel ba julli timis nga jiital ñaari rakk sëlmal jël sa kurus jàngal astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahadu allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñaata yoon 99 fois 9 90 ñaanal wéetal ak sa borom ñaan ko insha allahu taala daf lay nangul kéemaanu suñ borom la waaye nag ci premier lundi ci weeru rajab rek lañ koy mën a def muy suba bu la rëccee suba ba déwén ak jàmm tabarakallahu aboneel aimé te partagé te laalal ma kër bi defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad lii mooy weexal bi tabarakallahu numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 bu leen fàtte seen jaaro safina seen pak nasrun bii suba rek nga koy mën a def ci lundi bi après timis bu jàllee ba déwén ak jàmm macha allahu taala alhamdulillah ñetti fan nga koy liggéey insha allahu taala lu mu dëgër dëgër loxo bi dina xajam muy baatu fii ji di ha macha allahu taala kéemaanu suñ borom la 71 fois nga koy liggéey balaa ngaa tëdd nag lañ koy def nga ñaan li nga bëgg somme d'argent bi nga bëgg ñetti fan insha allah nga koy liggéey yàlla dimbali la ci ba mu àgg ci sa loxo maanaam boo koy def balaa ñetti fan yi sax insha allah yàlla teral la laa wax kéemaanu suñ borom la tabarakallah mais sarax bi suukar la nag boo koy liggéey chaque guddi saa soo xëyee suukar ngay génnee boo dee jigéen da nga koy jox góor boo dee góor da nga koy jox jigéen waaye baatu fii ji di ha ñaata yoon 71 fois 1,70 balaa loolu day fekk nag nga julli ñaari ràkk loo ci jàng baax na nga jël sa kurus nga jàng astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon nga tàmbale fii ji di ha 71 fois nga wax somme d'argent bi nga bëgg macha allahu taala nga ñaan ko suñu borom ëf tabarakallahu sa loxo raayoo dem sa yoon boo xëyee nag suukar ngay loo ci am baax na bu dee jigéen joxal góor bu dee góor da nga koy jox jigéen ñetti fan macha allah yu toppaloo da nga koy def loxo bi dina xajam kéemaan suñu borom la boo ko gëmul tamit bu ko def macha allahu taala gars yi ñi koy def dinañ ñëw ba fii commentaire ko macha allah di nga gis lu la bett ci somme d'argent macha allah baatu fii jii di kéemaan suñu borom la tur yàlla bu doy waar la te xéewal bu yéeme ci ne lenn rek mooy weexal bi mooy nga laalal ma kër bi abonné ci compte bi defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad ndax lu waay am mi ngi ko amee ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partage ko numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 kii ku ko gis ku ko def macha allahu taala da ngay gis